xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di docteur Abdourahmane Diouf di acteur ministre de l'environnement ci réewu Sénégal tey lañ koy daal di xaar biir assemblée nationale ngir mu andi ay leeral daal di teggi tuuma jëmale ko ci surfacturation bi nga xam ne moom la ko kii di Ousmane Sonko di président parti bii di Pastef tiiñaloon ci terrain meeting bi nga xam ne moom lañ daan amal ci samedi bi ñu génn. si li ni mel buñ sukkandikoo ci journal bii di observateur ne kii di Abdourahmane Diouf lu ko Ousmane Sonko en tant que président parti bii di Pastef di daan tiiñal moo ngi bàyyeekoo ci benn contrat bu mu waroon a daal di amal moom ak ay partenaires te contrat boobee daal di toll ci 45 milliards de francs CFA ngir ñu tabaxaat ay université yu bëri ci réewu Sénégal ne marché boobee si la kookee di docteur Abdourahmane Diouf ginnaaw ba mu fi nekkee woon ministre de l'enseignement supérieur waroon na daal di tabax ay infrastructure ci biir université Cheikh Anta Diop te ne xaalis boobee ñoo ko estimé woon ci 9 milliards ak lu topp waaye tamit ne ci marché boobee la kii di docteur Abdourahmane Diouf waroon na tabax tamit ay infrastructure ci université Gaston Berger bu Saint-Louis te ne xaalis boobee moo ngi toll ci 7 milliards ak lu topp ne tamit yeneen université yi nga xam ne kookee di docteur Abdourahmane Diouf waroon na fa daal di tabax ay infrastructure ne du benn bu dut université Iba Der Thiam bu nekk Thiès ak Aliou Diop bu daal di nekk ca Bambey te ne ci ñaari université yooyee da cee waroon a def lu tolloog 18 milliards ak lu topp ci suñu xaalis. ba tey si li ni mel buñ sukkandikoo ci journal bii di observateur ne beneen université bu ci topp du benn bu dut université Assane Seck bu Ziguinchor te ne si li ni mel kii di docteur Abdourahmane Diouf waroon na cee daal di def lu tolloog 6 milliards ak lu topp ci sunu xaalis waaye tamit ne kii di docteur Abdourahmane Diouf tamit waroon naa daal di tabax ay infrastructure jëmale ko ci université virtuelle bu Sénégal jëmale ko ci université Amadou Mahtar Mbow te ne ñaari université yooyee waroon na cee dugal lu ëpp 3 milliards ci sunu xaalis nee nag ci contrat boobee ki di docteur Abdourahmane Diouf waroon a signé ak ay partenaires réewu Sénégal ne kii di président Ousmane Sonko en tant que premier ministre ci réewu Sénégal bàyyil woon kookee di docteur Abdourahmane Diouf daal di koy finaliser daal di koy signé ndax ne ginnaaw bañ ci nemmeeku que ne dafa daal di amal ay surfacturation ne ci saa si lañ fexee nuñ ko jëlee ci ministère am bu mu nekkoon ba noppi daal di ko yóbbu ci beneen ministère tàmbal di amal ay audit jëmale ko ci ñaawteef boobee mu amaloon ginnaaw ba mu fi daan nekk ministre de l'enseignement supérieur. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.